jërëjëf mbokki réew mi mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV yi mbokki king général mu Serigne Babacar Sy la ñu seet si muy Serigne Cissé ñoo doon waxtaanee lu bëree bëri bokk na ci li nga xamante ni mooy victoire bi Sénégal amaat ci kaw Égypte waaye mbokk yi nag di jaajëfal laser yi di leen sant di leen gërëm rawatina jeunesse bi tey li ñu war a waxtaanee bëri na fi ñu war a dugg bëri na danañ dugg ci dëgg-dëgg ñaan yàlla sëñ Cissé nee na ma am na mbir mu rëy. mu garaaw moo xamante ni xew na ci stade ba te sénégalais yi bàyyiwuñ ci xel te mbokk yi loolu buñ ci duggee da ngeen xam ne nekkatee am na fa te ñu bëree bàyyiwuñ ci xel danañ dugg ci ñaan yàlla tey danañ waxtaan ci xam-xam danañ waxtaan nag ci coupe du monde bi nga xamante ni ña ngi cee waaje dem ca Qatar waaye laata loolu dañuy bàyyi sëriñ bi mu nuyoog askan wi ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi king général ñoo ngi lay ziar. rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin rabbi sarax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli mbokk yi ginnaaw bu nu sante yàlla julli ci sang-sang yi muy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi nuyu ñëpp di siyaara ñëpp di baalu àq ñëpp di baal àq ñëpp di ñaan borom bi subhaanahu wa taala yàlla nunu yàlla boole baal boo ko defee alaaji dégg maa ngi lay nuyu di la siyaara alaaji Medoune Diouf sama gars yi namoon naa leen nag namoon naa leen trop namoon naa leen waaye nag di profito waxkat mën naa blessé mën naa kontaan loo mu mel ni dañoo jëm ci sahru Ramadan moo bëri ngëneel yërmande njéggal si la wàcce woon waaye sarax dina wàññi lëndëmaa yu bàmmel fu waaye mën a toll koo mën a doon Serigne Cissé ngi préparé koor di la baalu àq di la baal àq di ñaan borom bi subhaanahu wa taala yàlla na nu yàlla boole baal jàllaabe yi nga xam ne nag dencoon ngeen ko na yëpp génn comme que am na si ñoo xam ne ñàkk jom lañ amee ba weeru koor rek ñu génne jàllaabe yi bu weeru koor wi dee ñu tëjaat ko nañ ko génne xam ne weer wi ñëw na. muy góor ñi ak jigéen ñi. góor ak jigéen ñëpp ñi jëloon ci seeni ronu armoire def ko ca nañ ko génne xam ne weer wi ñëw na. ñu daal di ko def yàlla faj aajo yi waaye nag nuyoo bi day bërtalu tey yàlla du nit te deesu ko nax. yàlla xam na mboole mi plan boo mën a def yàlla xam na ko waaye nag caaxaan geeg nangam wax naa ne buñ duggee ci koor dañ naan iblis de yeewu nañ ko waaye gars yi garaaw nañu garaaw goo xam ne boo ko tënkee sax ñu tënki ko ñoom. ñan ñoo tekk iblis. saay si. exemple. saay si ñi leen di tënki xam nañ seen bopp alaaj dégg ndax waxoon naa fi ci jamonoy Covid ba. ma ne ko Macky Sall la tëj nga boîte yi waaye ubbi nga boîte yi ci biir kër yi. ndax gars yi buñ ne koor gi ñëw na ñu organiser seen mbaxali caaxaan yi yàlla dee su ko nax. mbaxalu midi te midi lañ ko yàq di tooñ. midi di tooñ yàlla. jël heure bi wàcce ko. di def yenn nii nanu teg lépp ci suuf te jox yàlla cëram yàlla jox la fukki weer ak ñaar jox la ci benn weer na la santee ci yàlla wooral ma. nga lank ne doo woor di mbaxal di créer ay feebar ñaareel ba di solin woo xam ne dara baaxu ca. jàllabe yi sax am na danger bu ci ne. jàllabe yi niñ koy def di jiitali keloot ci biir génn romb ku mel ni Serigne Cissé wala alaaj dégg yàq kooram bu defee nag bàkkaar bu ba nga yenu ko foo koy waxee kon alaaj dégg nanu joxaat yàlla cëram te jox ko ci gëni ni rafet buñ ko defee mu baax alaaj dégg. sëñ Cissé gis naa bi Sadio Mané tegee penalty bi ba war koo dóor ma gis Sénégalais yi kenn ku nekk lekkatul kenn ku nekk naanatul Sénégalais yëpp jàpp seen bopp foofu nga ne ma am na lu fa xew point boobu dina la ci laaj. mais balaa ñu dugg foofu sëñ Cissé tey du ma njëkkee waxtaanee ci seet parce que seet li la ci yàlla may ak li la yàlla dénk ci seet te ku ne xam na ne bala ngaa jëfal nit ki dara da nga koy seetal ba pare xoolal ko mais cat lan la mën a yàq ak cat lan la mën a def. alaaj dégg ndaw yu bëree ngi départ am départ bu baax dem ba ci biir seenu départ réer leen dara warul ko lu dul làmmiñ mag ñi ci seenu dund nangu nañ ne làmmiñ wu aay am na waaye nanguwuñu baatub dëmmu waaye làmmiñ wu aay am na ndax nit dana yor alal ju ne gàññe foo gis alaaj dégg ku yor fukki million feek juróom-ñeent yee demut benn do dolleeku bu la ko waxee nal ko cata nekk ci sa jëmm ji da nga dee dégg seetkat na la loo yaakaar mu tas du ab def ci yow du rab ci yow cata nekk ci sa jëmm ji
cat dafa doy waar ba nit dina wàcc liggéey cat tee koo dugg aljanna. nit dana dugg ay mbir dox ko ba mbir ma war a réussir mu xëy mbir ma échec cat mooy def na alal juy tasaaroo yaakaar juy tas lenn deful ko ci doomu aadama du def lu dul cat. alaaj dégg nit a ngi ñëw waxtaan ak ku mel ni am Serigne Cissé mu Serigne Babacar mu ne ko suba dinaa la jox temps suba bu demee du jot dara cata fa taxaw. alaaj dégg nit a ngi mel noo xam ne mel na ko neex rafet lool waaye du mos a dégg alxayri cata nekk ca jëmmu ja buñ ko jiñ rab. alaaj dégg nit a ngi mel noo xam ne nekk ci société kilifa ga bëgg ko fonk ko jox ko wàccu waayam waaye lan moo tax kilifa ga ñoom ñaar mënunoo communiquer la kilifa ga jox ko ñeneen ñi ci biti jox ko moo gën bu ko defee ñu ne dëddale la yaa kilifa gi cat a nekk ci jëmmam alaaj dégg kon cat li muy def ci nit bari na cat mën naa wàcce sa bakkan sax léegi kon moo tax nit kum mën a doon ak li ma faral di leen wax mooy kum mën a doon dal fexe nit baa ngay léewtoo dal fexe mel noo xam ne ku jéem ci yow cat nag baax na ci benn côté fi mu baax alaaj dégg nit ñi buñ gëjee wax ci alaaji Medun la woon ci alaaji Medun nekkatul fa ku mel na neex sa ndey nit ñi waxtaanee la waaye nag na nga fexe ba yow ci sa jëmmi bopp cat bu mu am logement ci sa jëmmu ji bu mu fa am dëkkuwaay na la nit ñi di catu waaye ci biir cat bu cat dëkk ci sa jëmmu ji waaye ku mel na neex sa ndey nit ñi faaw nu waxtaanee la kon cat côté booba làmme ñi buy ñëw rek jàppal ne am na ci loo ne activité yaa ngay dox bëgg-bëgg yaa ngi sotti waaye borom bëgg-bëgg yu sottiwut kenn du ko catu kenn du romb ab dof di ko catu kenn du romb ko yoru dara nga koy catu cat en général ci kan nga koy gis mooy ki nga xam ne ay mbiram départ na muy aw yoon nag bu ko defee wax ja commencé wax jooja nag làmmeñ ya day dem ci jëmm ji circulé wu ba circulé wu bañ ne kii dañ koo liggéey te fekk làmmeñ cat a nekk ci jëmmam ñëwaguma ci rab ñëwaguma ci def waaye yii ma wax la lépp cat a koy def ci jëmmi doomu aadama alaaj dégg cat ko mu nekk sa dëkkandoo nan ngay def ba du dugg sa néeg bay jàll sa ron lal mag ñi dafa am yu ñu daan jëfandikoo ci cat ndax làmmeñ bu nekkee ci sa jëmmu alxuraan da di loo xam ne fatiha dafa wér ayatul kursi yu dafa wér xul walaahu ahad dafa wér xulo onsu bi rabbi fàllaaxi dafa wér xulo onsu bi rabbi naasi dafa wér bu nu bindee loola mag ngi nañ na da ngay wut juróom-ñaari xay yu bokkul xay juróom-ñaari xay yu bokkul sump gu taxaw nga fexe wut cee juróom-ñaari déggu sump yoo xam ne ñu nga ca sump ga boo ko amee ak yam war a ànd ak nee na nga koy sangoo mbooleem làmmeñ yu mu fekkoon ci yow dana ko dindi te mbooleem koo xam ne baxati na xel jëflanteeg yow ci lu ñaaw dootu ko def deuxième ba suma sëriñ ba yàlla na yàlla yokku leeram te taaf ñu ci barkeem muy alxaaji Mot Pend bu kër Amadou Fatim moom mi ma jàngal basin mi mara alif lam lam hasa xeer mu ngi ci dëgg maa ngi ci fenn nee ma fatiha boo ko bindee nga seeti wa in yakaadu ak yam war a ànd ak nee na boo paree nga def ko saafara ceeb bii ñuy lekk nga dem wallu ci lu toll ci genn waa libaru ceeb nee na saafara ba nga jël ko tooyalee ko ceeb bi boo ko tooyalee ceeb bi mu nekk ñeenti nakk waaye bul ko def nag mel ni ku sant Dramé wala ku sant Touré wala ku sant Mbay nakk yi day nekk nakk yu yem bu ko defee alaaj dégg nakk yi boo koy jëfandikoo da ngay tëdd lekk benn nakk ci tëddaay bi nii nga taxaw lekk benn nakk ci taxawaay ba sëgg lekk benn ca sëggaay ba toog lekk benn ca toogaay ba boo ko defee ci ñeenti jotaay yi ma sant la nga def ko Serigne Cissé ne nit mënatu dem ci marabu ba nga tëdd mu mën laa fas nit mënatu dem ci sëriñ ba ci sëggaay ba mu def la lam la def te mboolem lu bon lu mu fekkoon ci sa jëmm dana ko dindi te alxuraan day mujj circulé wu ci sa deret ba cat dootul amate logement ci sa jëmm. li nga xamante ni mooy wàllum liggéey bokkoon na ci li gënoon a tiital yenn ci sénégalais yi ndax ñenn ñi naan wax naan équipe nationale cat moo ci nekk ñenn ñi naan dañuy liggéey joueurs yi ñenn ñi naan sax dañuy liggéey équipe bi ba saa su nekk mënuñoo andi coupe saa su nekk ndam lu ñëw mais yàlla dogal na coupe ñëw na ndam ñëw na wàllum def laa bëgg ñu dugg fa sëñ bi dëkk bi léegi xool nit liggéey ko dama yaakaar na ñoom salaan si lañ ko def da ngay xool am dégg daaj mu neexu la rek nga yóbbu ko ci sëriñ mu fas ko wala mu yàq àddunaam ku bañ loolee dal la fan nga mën a jaar.
mbañeel dafa bëri te du jeex ba ilaa yow mi min bansi mbañeel du fi jeex ba ilaa yow mi jalousie tubaab bay wax maanaam kañaan moom jalousie la ko tuddee maanaam da ngay seet jalousie boo koy wax rek ni muy dégagé woo bu nekkee ci yow noonu la nit ku baax di la déranger dëgg la maanaam ak jalousie mooy waral nga gis Alaaji Medoune Diouf am nu yàlla def ci jëmmam nga foog ne Serigne ko jox nga départ nag dem ci Serigne Cissé bu dee Serigne Cissé ci wàllu fas la yëngu nga ne ko jëmm ja ñuy wax Medoune Diouf de daa ñëw ca place ba man place ba def naa fa juróomi at moom ñaari at la fa defagum chef ba dénk na ko lépp te lii du neen nañ ko vidé na génn dëkk bi yow fàtte nga yàlla dafa bind jaam ñi am ñoo xam ne dafa leen bind ñu ànd ak seen wërsëg gane jamono fuñ dem yilif te kenn du leen yilif waaye nga amee kañaan amee soxor gu mat sëkk alaaj dégg daaj de mboolem liy cantaakoo ni moom la ci Serigne Saliou Thioune moom gol tàppe bu ko gisee rek addunaam day tukki ndax da koo bëgg sa sang ba bëgg la am cofeel ci yow loola lan moo ko waral yàlla am keneen ku nekk ca côté ba na lu tax sëriñ bi moom bàyyi xel alaaj dégg te man bawul ma xel nga départ demaat ci beneen sëriñ na ko alaaj dégg lu tax sëriñ bi jox ko bopp lii du neen ana yàlla ngeen bokku di sëy si kër kii doon aawa kii doon ñaareel kii doon ñetteel ba ñëw sëriñ bi fonk ko bëgg ko lool jox ko wàccuwaayam bu ko sëriñ bi joxee wàccuwaayam nga ne lii nag du neen li tax kii mujj fii sëriñ bi bëgg ko lii du neen te fekk neen la de la sëriñ ba bëgg sa la ne waaye keneen ka ñetteel ba wala ñeenteel ba jóg sol aw dàllam dem ca Alaaji Medoune na ko Alaaji Medoune nag waaw kii lan moo tax muy mujj ci kër gi te sëñ bi gën koo fonk kon jalousie ak defante lu bon challenge la ci réew mi nit day aw yoon mën a wéy lool lu mu wéy nit ñi safoo ko waaye bu génnee seedee ñetti nit mënuñ koo jënd surtout loolu yàq nañ ko fay nañ ko te li ko tax a jóg mu sol aw dàllam du lenn nan laay def ba dimbale samay waajur da ngay gis ndaanaan bu ñu liggéey muy dox di waxtu sax da ngay gis am ndaanaan man li mu man xam li mu xam maîtriser ko waaye bu taxawoon na public ba jéppi ko ndax lan jëf jëñu jëf ci moom alaaji dégg mbaa xam nga ne gars yi dañ nit ñi niñ lay rékkee dañ lay rékk ba sa wàllu kas sa wàllu basira nit ñi dañ lay gis di la jéppi nit ñi di la gis loo def du leen saf loo gis mu soof leen loolu dañ koy jëf nit ma gis naa woykat bu doon xeex estat du fi jeex ndax lan da ngay dem ba da ngay safadi nit ñi lu ko waral jëf ju bon ji nga xam ne gars yi dañ koy jëf jël ne liggéey ko ba mu ne tottaaral du man dara lu ko waral ñaari yee koy waral nit mel na noo xam ne bëggoon nga koo mel tameloo ko nga dinaa ko liggéey surtout loolu bëggoon nga oto yi mu yor télé bi mu yor poste bañ ko jox yii yëpp yàlla def na ne amoo ci benn nga sol saw daal dem ci maa man di ko yàq li xew ci réew mi kenn mënu koo wax alaaj dégg lan moo waral jalousie lan moo waral kañaan jalousie kañaan mooy motiver nit ki ba mu dem ci sëriñ toog ñaari nit bokk ñu ne doomi ndey ak doomi baay ñu bokk nekk ca kër ga doomu baay bi am nu mu mel beneen doomi baay ba jóg ne ko du fi nekk pour lan lan mooy waral kañaan mooy motiver nit ki ba mu jëf koo xam ne wartu jëf ci moom te damay faral di wax ne garab goo jël rocc da nga rocc ci garab goo dul rocceeti ndax borom bi dañoo xamal ne jaam ñi nii lañ ñu ne ko nan la mu ne xoolal ci sa juróomi baaraam yi gis nga nu nu sutantee mu ne doomu aadama yi noonu la kon folklore geeg caaxaan gi laa xamul moom mooy lan di imposé ay dëmm ki ji nekki rab ci digg dëkk bi te dara du ci dëgg ba ci stade bi la fa xewoon ay dëmm ki ji nekki rab la ñu gëmal nit ñi naan ñooy dugal bi yeeg ñooy sànni nangami te ay duul la allahu akbar alaaj dégg noonu bàyyi caaxaan geeg folklore gi Seexul Xadim Seex Mat Bamba Sëñ Tuubaa ba mu fii nekk di dox na muy doxee ba jamono ji turwa di gën a yéeg dafa jëloon xaqiiqa rek téye ko sama maam Seex Seydil Haaji Maalik jàmbaar ja bàyyi Sëriñ Babacar Si paru sooram boobee mu yëkkati du aw naaja ko ndox
daa amoon lu tax mu yëkkati ko waaye tegoon tànkam ci sunna seen tur di gën a jóg ba faw lan moo tax ñun ñi fi des bëgg yëkkati folklore teg ko ci réew mi di caaxaan jël sunu bakkan topp ko di duul di teg pour lan lan moo tax kilifa yi war a génn wala dalal xel yi di jaxase nit ñi ndax sama sang ba Serigne Mansour borom daara ji ne moon Cissé ma ne la bayka mu ne ma réew mii di Sénégal ma ne naa mu ne ma ku war a wàññi jaaxle yi waroo yokki jaaxle Serigne Mansour bàyyi ma Malick sama Serigne moo ne ma Cissé ma ne la bayka mu ne ma ki war a wàññi jaaxle warul yokki jaaxle gaa yaa ngi yokku jaaxle yi nag gaa yaa ngi yokku jaaxle yi te bëgguma ko yokku jaaxle ci fii bëgguma kuy yokku jaaxle yi bëgguma ko tey te duma ko bëgg suba ba ilaa yow mi min ba si duma ci ànd ak kenn maa gën ci lu yàlla bind sama xol bi ni sama kaala gii la mel waaye bëgguma ay caaxaan bëgguma ay caaxaan te bëgguma ku may wërali caaxaan di ma ko indil ci sama penc mi bëgguma ko kon alaaj dégg jinne lu wér la borom bi bind na ko waaye ni ko nit ñi bëgg a exposé ci réew mi man d'accord ma ci amul bu amee luñ may exposé ci réew mi nañ ma exposé lan naasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqima wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaral azim nañ ma exposé ci réew mi lan ihdina siratal mustaqima fen ngi folklore gi dafa bari caaxaan gi dafa bari kon sëñ yóbboon stade nga yaakaar gañu caaxaan gi dafa bari am sëriñ lu muy wuti stade ku yaakaar sa allahuma ne aw ma jot looy wuti stade di folklore loo fay wuti sa réew la am nga droit ñaanal leen waaye yi fi caaxaan di laa xamul lan la caaxaan gi lan la ak boppi nit ñi ñuy jaxase di am luñ ciy dugal lan la di fabriqué jinne nekk ci yow jinne toog ci yow fu jinne ana bi mu génne yoon wala aw fu mu aw di dofloo ay doomu jàmbur di leen perturber di leen manquer de respect pour lan te wootee sa bopp ne da ngay xettali jaam ñi yow xettali woo jaam ñi da ngay toroxal jaam ñi pour lan loolu pour lan alaaj dégg noonu bàyyi caaxaan geeg folklore gi ñaan yàlla dafa laaj simple ñaan yàlla dafa laaj dal ñaan yàlla dafa laaj respect ñaan yàlla dafa bari yu mu laaj ci ay mbóot yoo xam ne boo ko bàyyi rek génn nga ci cadre ñaan yàlla dëgg naa dëgg kon lan mooy yàqante lan mooy xasewante lan mooy manqué wante de respect lan mooy waral nekk ci yëfu caaxaan yi lan moo waral nga ne boromu baatin sama sëriñ ba sëriñ Mansour borom daara ji nee na ma baatin ma ne naam mu ne ma féeg man tu jéggi frontière du baatin looy wuti stade bon loo fay def baatin nga yor toogal fi nga toog di sànni muy dem ña fa ne daal doon taxal leseer ya gàcci ngalaama équipe laser gàcci ngalaama jeunesse bi gàcci ngalaama seen waay yi defar laser yi ñoom it gàcci ngalaama ndax max bi laser am na ci solo yéen ci rôle bu am solo bu bëri doole ñoom waa laser ñoom ñëpp Serigne Cissé mu Serigne Babacar mu ngi leen di ñaanal yàlla kartanal leen te jàmmaleen leen mbir nag day am fu muy toll bu la nit wanee càncaay ne ko am naa ko dama la ko nëbboon naari dañ ñoo xuruñu xarit leen déedéet alaaj dégg nit bu la waññee càncaay wan ko na ko li nga ma exposé amoon naa ko dama la ko nëbboon bu ma ko déclenché nga toog Poutine tur wa dafa wuyoo mbir ya Poutine puyi gis nga ba ci stade bi ñi foogoon ne yéen a ngeem bu bëri waa leseer jar na noo gërëm jeunesse bi demoon stade ci làmb ji bërki démb jar na noo gërëm kon Poutine tur wa wuyu na ko puyi rek kon man li ma bëgg a dëggal moom mooy ne noonu moytu caaxaan geeg yenn nit ki dana la nëbb boppam am yoo xam ne mu ngi ci jëmmam mu la koy nëbb kerek bu ci déclenché woo nga ñàkk sa bopp kon alaaj dégg lan moo waral folklore gi lan moo waral sax ñun ci suñu bopp dañuy toogante exposé wu naan joueur si bëggante wuñ dañuy liggéeyante ba far dugal noonoo ci suñu biir équipe ñun lu nu ñàkk ñun sénégalais yi ñoo ko xeeñ suñu bopp waaye bëgg nit ñi woo la bu mu tax ngay tiital nit ñi bëgg nit ñi jox la bu mu tax ngay tiital nit ñi dal wax loo xam di def loo xam boo tëddee ne la alaaj dégg
mbokk yi yaakaar naa tey waxtaan wu am njariñ la wu am solo la dégg ngeen wax ju am solo ji sëñ Cissé jàllale ci ndaw ñi sénégalais yàlla def na ci moom yar sénégalais yàlla def na ci moom jom mais yar ak teggin yooyu bokk na ci li gën a yokk a tax dëkk yu bëree bëri jàpp ne dañoo ñàkk fayda pourtant ñàkkuñ ko ku ko weddi rek laajal waa Égypte ñoom ñaari laser lañ ñu laseroon waaye ñun yaakaar naa gis ngeen yéen a gis daal sëñ bi bëgg naa ñu dugg ci ba tey ci wàllum wërsëg. rab dinaa ci dugg ak yow parce que rab tamit li muy yàq ak li muy defar bëri na mais wërsëg ak tijjeekaay ak ubbeekaay sëñ bi yor nga ci siwo boo xamante ni siwo la boo xamante ni képp koo xamante ni yàlla dogal na mu jëfandikoo ko suñu borom faj ay aajom ci wàllum wërsëg yi nga ci yor nag bëri na mais tey ci siwo bi laay wax ndax siwo bi nga jox nit ci diir bu gàtt émission mujj bi moo ma ne ma man dootuma fa jël seeti lenn lu dul siwo ba kon tey ci siwo bi laay wax. donte façon ubbeekaay yi bëri na waaye siwo bi tey ci laa concentré wu bëgg cee waxtaan ak yow loolu lan la du ma ko tuddee njafaan parce que njafaan dafay andi woon problème fan yi siwo bi laay wax man. jërëjëf alaaj dégg mboolem fu Saalum nekk ci réew mi maa ngi lay remercier maa ngi lay sant maa ngi lay gërëm waaye maa ngi lay ñaanal yàlla ndax c'est faire Saalum. xaqiiqa lu wér péng dëgër këj laal ko gis njëriñ boo duggee Saalum am ko lay Saalum wér péng xaqiiqa dëgër këj laal ko yëg sa bopp Saalum def gis Saalum lu nekk kon alaaj dégg man bu ma defoon leneen lu dul ñaan danaa tooñ samay bokk alaaj dégg ku nu bëgg nga sut sa maas danga ko sut lan mooy ne dañuy jaar ak ci yow ci façon yoo xam ne ci wàllu ñaan man am na mbir yoo xam ne du ku ñëw ma jox la ko alaaj dégg am na yenn borom xol yoo xam ne ku leen jox siwo bi ñuy toj àdduna ko ñaan kenn du ko jox siwo bi déedéet ndax dana fekk waajoo xam ne day xaw a néew doole mu jaay ko doole ndax siwo bañ ko jox alaaj dégg waxoon naa la ci émission bi mujj ne ku yàlla bind am nga wërsëg ñii mën nanoo ñëw tey doxal tey ñii nag baa nuy doxal faaw ñu seeti Serigne Cissé mu jox leen siwo bi seen mbir doog a dox siwo bi buñ koy liggéey alom dara dàqul koo meññi sidéem dara dàqul koo meññi new dara dàqul koo meññi yooya soxla naa ca xob ya soxla naa ca reen ya soxla naa ca doom ya buñ ko liggéeyee ba pare alal da lay wuyu si force te li tax Serigne Cissé ñaanal la neex waaw mooy ne da ngay ànd ak kaaraange gu mat sëkk gu mat sëkk alaay dégg ku amul kaaraange mënoo def soo ku amul kaaraange mënul def soo wërsëg wa ca nekk tax wërsëg wa ca nekk waaye wërsëg piir baam lay wuy ci dëgg faaw jëmu ji belende nit day të ku teewul loo mën a doon ci pénc dafa bëri sunu magu séeréer si buñ la daan samp dañ lay yóbbu ci digg pénc léegoo li nga gis ko àllu dëgg na koy bu kenn jëfati man kenn ma jëf-jëf ji ubbee ko am na kaaraange am na wax ñu lay jox sax am na loolu lan la galax ni ko loo wax ñu jox la allahu akbar sañu ta bañ fa man xaafa min muxsin janafan laay dégg xam-xam laa lay wax xanaa li nga jox waykat ba fa man xaafa min muxsin janafan waykat bi mu ngi lay way rek sëñ bi dana ma wëy lu xew ban waykat la ban way de xam nga gis nañ Waly fan yi di way Cissé mu Serigne Babacar Sy sëñ bi nga ne fa man xaala fa man xaafa min muxsin janafan secret baa nga kon alaaj dégg réew mii di Sénégal danañ ma wëy sa king Serigne Cissé mu Seydi Aboubacar Sy sa king général bu Serigne Babacar Sy sa king Serigne Cissé bu Seydi Aboubacar Sy la ilaha illallah du ay wax nag dama koo jëf ci réew mii di Sénégal
amuma sens interdit ci réew mi heure bu ma neex gan daf may seet léegi fekk ma ca àngal bu ma taxaw mu ne ma kanaa du sëñ Cissé ma ne ko lu tax nga ne du sëñ Cissé mu ne ma foogu moo ne daa la fekk ma ne ko nit ak bakkanam boo ma fekkul fi foo may fekk ci pax nga ma war a fekk ci pax nga ma war a fekk maa ngi nii waali bu ma wëyee war na maa wëyi ndax bàyyam coon sekk moo ne ma dénk naa la waali waali nag baax lool man dama toog a toog rek ñu envoyé ma vidéo bi sant naa ko ca nag gërëm ko te bu ko neexoon ni du ko def dëgg la ndax wéykatu léegi lu ñu xewal fii taxawu la ne ana borom ñu ne la mu ngi nii ñu xelaat ci yow junne yu war a béye ko ci yow di ñëw ci yow du nu wëy waali nag joxuma koy junne joxuma koy dara moo toog dem ba Louga xalool fi ma ne ma nekk Dakar mu dem ba Louga di ma fa wéyee ji lii yëg la ak mbaax. defaan na ko Gàmbi. dem ba Gàmbi. waaw taxawaat ca sama soppe ya fa nu gën a bëree mu taxaw fa sagal ma Dakar Gàmbi. man ma raté vol mu indaale woon. Médoune dafa raté vol Waly indaale ko. Médoune volam te Médoune nag sama Médoune la. ak délégué Amar. voilà mi ngi noonu. wax naa leen la Médoune sama waaj yi kurus laa yor. ku jëf ci moom ma jëfal la. ku ci bëgg a jëf ju du noonu gis nga ni péri di wàcce noonu laay def di la wàcc di la wàcce ngay wàcc ma lay wàcce ngay wàcc loolu laay jëf ci sama waa ji kon Waly bi may wëy Gàmbi man maa nga Saalum bi may wëy Louga man maa ngi Dakar wëy la ci may réew si ñaari côté la ma wëy te man ñaari côté nga ma wëy li waa ji waxoon man naa ci bii boor man naa ca bee boor ñu wax lan mu delloo ko ca pël yéene yoo loolu le wéy ma ci lan moom jël kële wéy ko alaaj Médoune nag dëgg-dëgg xam nga ne man sa xarit laa dëgg xam nga ay dégg Médoune xam ne ne man waayam laa improd yàgg naa xew de waaye ba Serigne Cissé dugg si improd bi ma ñëwee biir improd la ñëpp xam ne improd tang ci digg réew mi Chéri Jami ku ne dana la wéy yow seetu buur nga yow dañ laa war a wëy ba pare yëkkati xaalis di la jox ndax diggante sa maam ak Seexul Xadim sëñ Bamba mbaa alaaj dégg xam nga ne man ku ma wëy yokku ku ma wëy yokku laaj ma wëykat yi ma wëy ci dëkk bi yëpp laaj leen ko jàngkat yi ma laaj ko Aboubacar Sambu kii Sidi Diop ñu koy way boobu demeewul noonu. Sidi. waaw ba mu taxawee 2STV fi noddu Serigne Cissé la coow lu tàkk. réew mi yëpp bëgg ko. lay ndeysaan. gars yi naan ma da ngaa roof prise bi waaye nag dëkk bi yëngu na. sa king Serigne Cissé mu Seydi Aboubacar Sy. lay ndeysaan. Aboubacar Samb. mbay daan na ji. fi émission bi tollu la waaye konoon faaw ngeen indi mbay daan na ndax Aboubacar Samb dama ne ko kii rek boo waxee mbay daan na da nga daan ñëpp. Aboubacar Samb maa ne ko kii rek boo waxee sama waa ji ne mbay daan na. boo ne mbay daan na rek daan ñëpp. waajaa ngi. góor gi ci barsàq. waaw tey wax ak ñi fi ne. Serigne Babacar Sy. góor gi ci barsàq tey dimbali nit ñi ci soxla yi Serigne Babacar Sy. lu ko Sam waxoon. Sam dana ko Babacar Sy mu ne naam mu ne ko soxla yi yaa ci man aajo yi yaa ci man poos yi yaa ci man Babacar Sy waxal ci soxla yi. Sam de lu mu dégg mokkal ko. way ko doomam Babacar Sy. ne Al Amin dem na. Al Amin dem na ca Tiwaawan. kon la Serigne Babacar Sy doon jooy baayam loolu lebal sa sëñ Babacar dafa jàkkaarloog Alaaji Malick baayam mu ne ko yaaman atta bi xilaasin faayiqin duraran waaye xaj jixtama yox ji ba suddaana wal xurara góor gaa ngi nii Alaaji Medoune Diouf man kii ma ànd ak man bu ma mënul ci yow dara moom mooy def ci yow dara. la ilaha illallah. Seydi Aboubacar Sy njógu faama mi ci bar saq sama waaj a ngi nii man kii laa ànd ak promotion beeg bayre beeg coow leeg xaalis beeg lépp Serigne Babacar Sy la. alaaj dégg toogal ñu dem tey nu ne danga ko am sama yaram a tàng te góor gi ci bar sàq laa ànd ak sukkal ñu dem lu këyit boo ma wooyee ci yëf ci barke Serigne Babacar Sy da ngay am këyit ba ci wàllu jëkkër ci barke Serigne Babacar Sy da nga sëyi ba ci wàllu liggéey ci barke Serigne Babacar Sy da nga sëyi ba ci wàllu kattan. ñëwoon nga boole ci laaj de.
ci barkeem Serigne Babacar Sy ñeent fukki góor laa bëgg a samp ci réew mi ci barkeem Serigne Babacar Sy maa ne loolu bul macc ci laajati waaye tey ci àll gi ma nekk ci barkeem Seexul Xalifa mi nga xam ne laa ilaha illallah. allah akbar mbokk yi tey émission bi li ma ci daaxal mooy sëñ Cissé dafa am secret bu ko yàlla dénk muy secret kattan muy secret loo xamante ni boo ko jëfandikoo da ngay sëy ba doyal te doo gaaw a jot sa bopp. dégg nga tey wax na ba diggal ci boppam daan ne ñeent fukki nit yoo xamante ni dana leen ci dimbali lii nag day mbir moo xamante ni mbir mu doy waar la ñaan yàlla ak xam-xam li ko ci yàlla defal bëri na moom nag bu ñu defee émission ci wetu góor gi rek day faral di am li nga xamante ni moom mooy aal ndax. cofeel gi mu am ci Serigne Babacar Sy mbër kala jàggi ruur moom mooy sa mbër Égypte xam nga ne boo ko ne kuy sa champion mu ne la Sénégal waaye Serigne Cissé xam na ne lu nekk ci moom rek Serigne Babacar Sy moo ko def ci moom mbokk yi kon ñu ngi leen di jaajëfal jeunesse bi di jaajëfal gaynde yi suñu lions yi waaye di jaajëfal nag laser yi di wax ne Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy wax dëgg yàlla kontaan nañ ci ganasi gi ñu ko ganasi tey ci këram gi doon seq ak moom waxtaan lu yaatoo yaatu numéro téléphone yaa ngi noonu affiché ci suuf écran bi képp ku ko ci woo rek di nga ko jot mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV yi yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah